Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat o sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration. di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di man mbégte contentement saa su ne di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité mais aussi di ànd ak yéen ci li nga xam ne à chaque fois bu révélation mbaa li nga xam ne moo di actualité rek dañ leen koy jox en temps direct ci différentes plateformes yi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen ci waxtaan bi ki ñu jàkkaarloog nii mooy Diaz Pro ñëpp xàmmee nañ ko ci showbiz mais ñëpp xàmmee nañ ko ci wàllum actualité aussi chaque fois dañuy gis muy def ay révélation ci li nga xam ne moo di actualité tey ñu seet si ko gis nañ ne showbiz bi fan yi xaw na ne tekkaaral waaye barki dem moo njaay kii di Ada Fass dem na fële ca Wally Seck indi fa buggaan ñu bëri ne lim def waru ko woon def ndax warul fekk sécurité bi nga xam ne moo gën a yaru ci sécurité muy xeex ak moom ñu ci bëri di am ay révélation yu ñu ci def waaye gannaaw loolu tamit ñu ngi gis ay nouvelles nii na Nabou Leye dafa war a génn li nga xam ne moo di prison xam naa ne yu ci bëri daañu ci waxtaanee waaye laataa loolu dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct. waaw maa ngi lay siyaar doomu ndey Vito di la bëggee di la siyaare vraiment di bëggee mboolem site yi fi teew di leen nuyu bu baax naan leen di rafetlu seen liggéey ci liggéey bi ngeen nekk yéen a ngi béy seen waar di leen dalal ci jàmm fii nga xamante ne mooy sama kër macha allah. di déglu seen i question Aïcha Diaz ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko fi ñuy njëkk a ñëwee mooy soirée passée bi nga xam ne moo am samedi fële ca Vogue ñu gis ne xeex amoon na ca te c'est la première fois sax ñu gis ne lu mel ni soirée Wally Seck xeex di ci am lan moo waral li nga xam ne moo di bruit boobu noonu ñu ci bëri daal di jox tuuma ki nga xam ne moo di Ada Fass naka nga ko jàngatee waaw ni ma ko jàngatee rek mooy que ñàkkul ne xëj na ñoom ñaar am na lu jot a jaar seen diggante lu yàgg lu bokkut ak jour boobu quoi man noonu laa ko jàngate ba pare Ada Fass yàgg naa ñëw soirée Wally ñu koy yéegal ci kaw te problème amul bi mu ñëwee keroog mu demee noonu ñu téye ko waroon na mun a taxaw quoi xam ne moom mooy ku siiw moom mooy ki ñu xam Mame Diogomaye xëj na majeure partie bi nit ñi xam nañ ko man yàgg naa ak moom xam naa ko quoi kon yaakaar naa ne kooku du def kat te du def comprendre nga l'essentiel ñaar ñi wute gis-gis ñoo ñëw rek problème am ci quoi mais ñu ci bëri ne nañ Ada Fass dafa jaar fi mu warut a jaar ndax fi mu jaar daanaka fa la invité yi toogee mu bëgg a jaaree foofu bëgg a yee loolu moo indi problème bi est-ce que exactement c'est ça quoi waaw parfois dañuy gis nag comme tey par exemple dañuy gis ñi nga xamante ne ñiy baat rek parfois ñoom ñooy jaar côté boobu xëj na moom dafa gis ne côté boobu la war a jaar wéeriwul wala boog foofu mun na xat munta wiiri mu jaare foofu loolu tamit mun na nekk waaye moom champion la et puis na delluwaat na defaat xelam ci boppam ndaw la fugg mu ngi koy yóbbu waaye bëri na lu bëri la nga xamante ne mën nga ko gisal avant lii na moytu quoi na moytu bu baax parce que lu tax mu war a moytu mooy ko toll na ci digg ndawam am na doole waaye nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel nga xamante lu muy dugg ak lu muy génn daf ko war a moytu bu baax a baax mais tamit ñu ñëw ci artiste bi nga xam ne moo di Wally Ballago Seck du ma ne c'est la première fois sax mais yi dafa mel ne gisuñ ko lu bëri muy am ci li nga xam ne moo di soirée te gis nañ ne bi coow li amee moom Wally xëcc na Ada Fass yéegal ko mel ni lu koy wan na ko fii nga war a jaar ba pare wàccewaat ko est-ce que tey du jural lenn ci Wally loo xam ne nii tey mën na ko yàqal ci li nga xam ne yu mel noonu di soirée waaw Wally moom dara du ko jural dara li ko war a yàqal parce que foofu noonu tey muy programme am Wally tey bokk na ci artistes yi ëpp sécurité ci Sénégal Wally bokk na ci artistes yi ëpp sécurité ci Sénégal Wally ëpp na ci artistes yi gën a mën a showbiz ci Sénégal mooy masla doxalanteeg nit nii ak nii dugalanteeg gi moom moo juum rek moom moo jaar fu mu warta jaar et puis bi ñu ko nee dalal dafa waroon dal xam ne ñooñu seen liggéey la ñuy def sécurité moo leen fa teg comprendre nga Wally def na geste bu nice wooy na ko ci kaw scène bi donte problème am na mais wooy na ko ci kaw scène bi pour masla lépp jàll mais beneen yoon xëj na moom yàgg naa ñëw ci soirée du c'est pas première fois moo koy ñëw comprendre nga te soirée Wally am na sécurité te jaar na yoon ni muy organiser woo jaar na yoon parce que ku bañ ba jël say videur teg kooku bëgg nga affaire bi jaar yoon bu fekkoon ne dafa jaar fi mu war a jaar man gëm naa ne duñ ko téye xëj na fugg sones moo ko yóbbu rek mu nekk xale loolu tax loolu am ci quoi Wally moom soirée day nice te problème mosu faa am bi gulet la quoi alors ñu gis ne aussi ki nga xam ne moo di Demba Guissé récemment génn na benn clip boo xam ne nii kii di Aziz Dabala
moo ko fecc ak ki nga xam ne moo di Wally ñu ci bëri maa ngi gis commentaire yi ñu naan est-ce que tey Demba Guissé waroon na génne li nga xam ne moo di clip boobu noonu parce que Aziz dafa génne récemment ci ginnaaw Aziz parce que ñu bëri ci Aziz a tax ñu koy seetaan ak ki nga xam ne moo di Wally Aziz dafa bëggoon ki nga xam ne moo di Wally ba dugal ko ci clip bi tey commentaire yi nga xam ne yaa ngi koy dégg en tant que chroniqueur ci wàllum showbiz naka nga ko jàngate waaw li ma ko jàngate rek mooy Demba Guissé yàgg naa def clip te Aziz bokk ci te bu génnee day réussir donte dafa tombé rek yàgg nañ tourner clip bi ñoom di ko defar pour clip bi bu paree ñu génne ko far liy dogal comme yàlla moo ne woon rek Aziz bu génne bu clip bi buy génn du ko fi fekk quoi mais Demba Guissé yàgg naa def clip te Aziz bokk ci te mu ngi réussir te boo xoolee clip bi mu doon génne nombre de vues yi mu doon am ci diran bi sax moo ëpp clip bi du ci dara quoi l'essentiel dafa tombé rek et puis Aziz nit la woon ka nga xamante ne non là d'accord mo Jage clip bi mooy ëpp vue waaw parce que la plupart bu ñu koy seetaan Aziz moo tax ñu koy seetaan waaw non c'est pas ne dafa tombé quoi mais clip yi mu njëkk a def demal xoolaat Demba Guissé bu baax am na clip yi nga xamante ne def na ko te moo ëpp yi vie xëj na tamit mën xool ci kanam mën na ëpp vie li ngay wax du ma la ko bañal quoi mën na ëpp vie ci kanam mais moment bi ñu toll nii clip yi mu njëkk a def moo ëpp vie clip bii nii mais lépp li ci am solo mooy que artiste la maman bi muy def clip bi jàppul woo ne kii dina génn àdduna maman bi clip bi pare na mais ci ginnaaw nit ki la pare génne na ko Aziz def fa lu ñaaw liggéeyam rek la fa doon def dañ koy rafetlu kon commentaire yi nga xam ne mooy yu négatif yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci biir clip bi kon yow jàppoo ne am na benn lien boo xam ne am na ko parce que ñoom ñaar ñoo àndandoo woon ci clip bi kenn ki yàlla jël na ko moom bàyyi ko fi ñu génne ko kon daal jàpp nga ni yàqu ci dara daal waaw yàqu ci dara parce que bu doon jàng xasida ñu génne clip bu xasida dañ ciy bàyyi xasida yi waaw liggéeyam la doon def defu lu ñaaw liggéeyam loolu la ko yàlla sédde il faut ñu comprendre que ne nit ki gaañu na yal na ko yàlla xaara àjjana mais li mu doon def ci àdduna rek la ñuy wone parce que loolu moo doonoon liggéeyam Demba Guissé li mu war a def rek la war a def c'est pas ne day jël clip bi fay ci xaalisam ba pare dem sànni ko ndax ku dee non non da koy génne ñu xam ne kii li mu doon def lu rafet la te nit ñi ñu ngi ko doon apprécier bi muy dund yàlla def na mu génn àdduna am na œuvre bu mu fi nekk dañ ko war a génne tey pourquoi boo demee ay Côte d'Ivoire wala nga dem Nigéria nit bu dee sax dañ koy woyal way mu doon way mais xëj na nag fi ñu toll ak tamit dëkk bi ay musulman la ba tax na duñ def loolu wala yarewul ñu loolu waaye nit ku ci nekk bi li mu doon def bi muy dund bi mu dee loolu rafet na ñu wane ko parce que dara nekku ci parce que liggéeyam loolu alors ñu nga dégg tamit ñi nga xam ne ñu ci bëri ñi ngi génn li nga xam ne moo di ni kii di Nabou Leye dañ ko war a libérer ñu ci bëri am na ci site yu bëri ñu ngi koy commencé di nga xam ne di ko toll ba Sénégal yëpp xam ko tey bu Nabou Leye bu dee bi amutoon wala dara doo dégg turu Nabou Leye wala boog boo ko déggee ci wàllu fecc nga koy dégg du am buzz ni mu amee buzz kon tey l'essentiel bi mooy que Aziz moo ko fabriqué ba pare mu wëlbatiku bokk ci la nga xam dañ koy tuumaal ci li gars yi wax ne moo bokk na ci loxoom a ngi ci ba yoon def ñu yoon Sénégal dafa leer police Sénégal seen liggéey la ñuy def ak gendarme yi lu leerul duñ ci dugg leer na que ne moom daf ci bokk li gars yi wax ñu jàpp ko dañ ko teg ci yoon daan bi ñuy daan nit ku rey loolu laa ci gis man yow daal da nga gis ne ñu teg ko ci yoon mais ñu ci bëri dañ naan takkewut laalewul te dañ ko war a bàyyi waaw loolu yàlla rek a xam ak tamit ñi nga xamante ne ñooy atte at moom li mu fay wax bu fekkoon communiqué ne ni mu war a communiqué xëj na du egg fii te dinañ ko seetal bu yàgg mu dem waaye dañoo dox ba xam ne ci la bokk moo tax ñu téye ko alors ñu gis tamit li nga xam ne moo di dee boobu noonu di Aziz ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk gënal ko lool depuis lors maanaam tey ñëpp ci actualité boobu la ñu nekk mu nekk Aziz koo xam ne nii est-ce que tey Aziz mi nga xam ne tey moom lañ doon tuumal yeneen tur yi mooy tur yu ñaaw yi ak Aziz mi nga xam ne moom lañ gis tey bi mu wanee ginnaaw ndax nag olof da daan faral di wax boo wanee ginnaaw la ñuy gën a bu dee nit ku baax nga ci la ñuy gën a xamee say jëf ndax amaana kii bu ko yàlla amutoon lu mu ko may tuuti rek du demee nii nga xam ne bi mu demee ci ginnaaw ndax nga koo jàngate ku dee weeru ku dee weeru waaw moo xam nag li nga doon def lu baax la moo xam lu bon la yàlla rek a xam waaye ku dee weeru l'essentiel bi tey bu ma nekkoon ci lu jubul su ma dee lu jubul li ñu doon wax wala boobu buñ koy nëbbu ci tuuti ci parti nit ñi wax ma nag Aziz dafa nekkoon ci lu bon wala lu neexul yàlla rek a xam allahu alam mais l'essentiel bi mooy que ci liggéeyam la nekkoon yàlla dogal ci biir liggéeyam nag dafa am lu mu jànkonteel lu bari biir showbiz moo demee noonu ñi nekk borom ñaari tur dañ ciy mbubu ñi nekk bandi dañ ciy mbubu sàcc yeeg naafeex yeeg seytaan yëpp dañ ciy mbubu l'essentiel mooy yow fecckat boo ci nekkee wala artiste bi néew na artiste bu dee ba yàgg te doo dégg ci affaire ñaari tur ci ay mbiram mun na ko bañ a nekk mais di nga ko ci dégg parce que tey milieu la ba nga xamante ne ñi lay fréquenté doo leen xam tey mun naa la fréquenté ba bàyyi musique wala fréquenté la ba nekk ci leneen fekk yow borom ñaari tur ngoon te man xam ma ko woon
comprendre nga mooy l'essentiel lu ci mënti am rek nan rafetal xam ne ki dem na ba pare yàlla dogal dem na nin ko boome nag ñaaw na nan bàyyi justice mu def liggéeyam te ñu xam ne ku baax dem na tañ ko ba ñu yàkkamti waaw ñu bañ a yàkkamti nag juste mais li ci gën a am solo rek mooy que comme que dox nañ ba ne ñi def téye nañ leen rek yaakaar naa ne lépp dina leer et puis ñu xam ne ku baax dem na waaw ku doonoon yaakaaru famem ku doonoon nit ka nga xamante ne xol bu liñ ko xamal quoi la ñuy wax li mu doon def leen ci intéressé wuñu mais borom xol bu rafet dem na nit ku yaataloon dem na nit ku mënoon bégal ay doomu aadama dem na. alors sama la ñaax question dëkk bi wóoratul tout le temps ñëpp moom la ñu waxatoo ñuy yëngu ci artistes yi ñuy yëngu showbiz yi kuñ ci mën a doon rek dëkk bi wóoratul en tant que Diaz Pro dëkk bi wóoratul noo ko jàngate dëkk bi wóoratul waaw nga jël say ngànnaay def sa kër rek xam sa bopp waaw xam sa bopp rek bañ a dem fenn bañ a lijjanti kenn nekk ci sa bopp am nga problème bi mooy que les artistes parfois li leen di dugal mooy ay lekki mbaxal ak ràcc dëxi nag fréquentation yu bare dugg ci ku nekk loolu baaxul pour conseil yeneen